ndax bëgg nga xam ki nga nekkal maanaam ki nga xam ne moom ngay dund relation amoureuse ndax bëgg nga xam ni bëgg na la fidèle na ci yow te dëggu na ci yow moo xam sa copain la wala sa copine jëlal test yi gis nga li ma lay wax ni risque la de ragal du ko def bi ci njëkk mooy da nga koy këcc bañ koo envoyé ti message te bu la envoyé message da ngay lire message bi ba pare doo ko tontu aussi tamit bu la woowee coupé ko wala bul ko wuyu bàyyi ko ba mat maximum 4 jours gis nga réaction bi mu lay jox rek ci ngay xam ba xam kii ko sérieux la ci yow kii ku la bëgg la wala bëggu la gis nga boo gisee mu lay envoyé ay message yu bëri di ko tegalee di la laaj lan moo xew di la woo saa su ne tout le temps mu lay woo aussi tamit di la joytu ci ñi ngi ko présenté woon muy wéy di def loolu bañ koo bàyyi xamal ni sori nga ci moom trop mais bu la envoyé message wuyu woo ko mu woo la wuyu woo ko après mu bàyyi la noonu ak sa bopp xamal ni kooku noonu fi nga ko toll sori wut ñaareel bi mooy jëlal bi mooy de ko wax ay waxi mariage maanaam saa bu ngeen toogee de ko wax ay waaye bu ñu dundee bu ñun ñaar ñu daal di sëy bu ñu dundee ba ñun ñaar ñu daal di nekk ensemble ba faw dekk ko wax tout le temps gis nga ki nga xam ne bëgg la loolu noonu da koy xatal par exemple boo koy wax yaay doon sama bàyyi doom wala yaay doon sama yaayi doom mu jox la réaction bu mel nii non xamal ni pareegul gi nekk ak yow fii ba géej gi fer ñetteel bi nag moom moo gën a garaaw moom moo ci gën a gaaw nga xam ba xam kii fidèle na ci yow wala fidèle ci yow kii dëggu na ci yow wala dëgguwut ci yow mooy acte bi nga xam ne kaana bu Louga moo ngi koy def fan yi moo ngi koy joué ci TikTok am mu doon loo xam ne risque la ku ragal du ko def mooy da ngay dil ak kenn nga jox ko sa numéro ki nga xam ne moom ngay bëgganteel mu daal di koy woo daal di koy laaj na ko dama toog ak sa benn copain wala sa benn copine léegi pour ma xam ne yow fidèle nga ci moom wala dëggu nga ci moom da ngay wax nu mu tudd gis nga bu la waxee ni mu tudd xamal ni oh fidèle na ci yow tey dëggu na ci yow mais bu la waxu tur bi xamal ni fidèle dëgguwu ci yow wala mu wax la turu keneen xamal ni moo ngi ak ñeneen wala moo ngi ak keneen nekkut ak yow kase gis nga li may wax nii ragal du ko def risque la est-ce que pare nga pour tester ko ci lii boo paree ne ma wii ci commentaire yi ma gis bu ko defee ma xam ne gars yi kon yéen you are ready to do it